Abdou Niang daf koy daal di jaay. Abdou Niang mu ngi fii ci Touba Gare bu Ndaw ànd ak ay xale yu am yar am diine te li ci gën a neex Abdou Niang yemul foofu daf lay jaay matériel ba pare daal di la koy indil maanaam livraison à domicile. yow may déglu te soxla ci matériel yi Abdou Niang yi wala sax nga bëgg a déggante ak kii di Abdou Niang mën nga woote 77 665 54 59 77 665 54 59 wala 76 665 54 59 76 665 54 59 ak Abdou Niang mu ngi fii ci Touba Gare bu Ndaw yoon bi jëm hôpital Ndamatou ànd ak ay xale yu am yar waaye itam yu am xam-xam mën la jaay matériel prêt daal di la koy monteel Abdou Niang mu ngi fii ci Touba Gare bu Ndaw ngir fa seen tàggale ak seen jafe-jafe yéen ñi nga xamante ne yéen yore 2 roues wala 3 roues. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد. jërëjëf kon mbokk yi kon alhamdulilahi rabbil alamin comme noonu ñu ko waxee rek di ñaanalaat jëwriñ ji nga xam ne mooy sëñ Modou Diop Thiat mi nga xam ne wax dëgg yàlla liggéeyal gi mu liggéeyal yàlla suñu borom subhanahu wa taala noo ngi ñaan mboolem loo xam ne suñu borom dogal na mu daj ko ci coono ba tax mu taxawal li nga xam ne mooy rajo Baol Média yàlla na ko suñu borom defal fatul xaribun ci dara joy surtout Yaasin sponsor yi bari lool ba nga xam ne di nga maam dara du ko war ndeysaan lu dul lépp day daal di taxaw bu baax a baax ndax climatiseur yaa ngi dox bu baax a baax maanaam ventilateur yi ak lampe yeeg lépp dara manqué wul nga xam ne ku nekk xam ne ne problème courant yu ni mel waaye moom seen tuut yooyu ci dara waaye nag du tee képp ku bëgg a liggéey l'islam xamal ne maanaam daal émission yaa ngi fii yaay xool émission yu la ci neex rek nga def ko sponsoré su ko dee nag seen émission bi nga xam ne mooy jëm ci jataayu diine Serigne Abdou Niang moom sponsor na ci numéro gun 1 bëgg nañ ci nag ba 30 képp koo man ko ne rek tam jaral la ko maanaam dee ci def liggéey ci yàlla suñu borom ci maanaam ndax sëb dërëm maanaam Serigne Touba Xaadimu Rasuul daana wax ne maanaam nit ki day maanaam alalam ñett rek la ci am li mu lekk mu rees ak li nga xam ne dégg nga maam da ko sol mu ràpp ak li nga xam ne dégg nga maam da ko def te yàlla rek tax te jataay boo xam ne di dañ ciy jariñu képp kuy tax mu jëm kanam rek da nga xam ne maanaam da nga ci am tiyaaba ju rëy kon ñoo ngi ciy ubbil ñëpp képp koo xam ne suñu borom dogal na rek nga bëgg ci dara bu la neexee ñëw ci rajo Baol Média bu la neexee jéem a fexe ba jokkoo ci numéro yi rek maanaam noo ca mën a taxawee sa kéemtalaay kàttan su ko defee nag Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci li nga xam ne moo di safar gi muy màggal gi nga xam ne moo di dëgmal si comme ni ñu ko waxee woon léegi nag xam naa ne ci version yi waa du te boo xoolee version bi gën a wér rek nga daal di fay waxee day daal di am solo ndax it ki nga xam ne muy sëñ Modou Boussa nag moom la soxnaam yëkkati woon aw bëy jox ko addiya bi mu ko joxee addiya bëy wi nag mu ne ko man daal xam naa ne ci dëgg-dëgg addiya bëy wi moom xam naa ne rii na ci man sant naa la nag gërëm la waa dama koy jox Serigne Touba Xaadimu Rasuul addiya bi mu ko joxee Serigne Touba Xaadimu Rasuul addiya nag moom daal di koy nettali li nga xam ne soxnaam si def na ko Serigne bi daal di jël bëy woowee daal di koy joxe ngir nu wecc xund ko ca am xar moo tax sëñ Balla Fally Dieng moomu bëy woowee la jël dem ci li nga xam ne mooy sàmm ya ña nga xam ne di nga maam ñoo yor xar yaag bëy yaag nag yaag yooye mu ne leen bëy wii de sëriñ bi lañ ko jox addiya waaye da ko bëgg na weccaxndi ko am xar la ko sàmm ba wax mooy demal nga xool ci gétt ga xar mu la neex nga jël ndax booba xam nañ ne bëy wii moom day jurandoo ay ñetti doom ñaari doom gën gaa néew ñoom bëgg nañ bëy wi lool mën na ko xoolal xar mu la neex nga taana ko xar moomee nag am xaaf la moom la njëkk a rey ci li nga xam ne mooy safar googu safar gi nag ñu bari jàpp nañ ne sëriñ bi def na ko ay yoon déedéet sëriñ bi 1926 la def safar gi 27 defaatu ko 26 rek la ko def 26 maanaam feete goo xam ne nit ñi dañ koy def dewaat ko moo fekk déedéet sëriñ bi benn yoon la def joxe ndigalal safar gi daal ne nag képp koo xam ne nag sama mbir sa mbir la su dikkatee xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy woor maanaam li nga xam ne mooy juróom-ñeenti fan yi tamxarit fukkeelu fan tamxarit ak juróom-ñeenti muy woor fukki ya daane bu ma fi fekkaatee ma woor juróom-ñeenti yi fekkaatu ko fi waaye dañ koy limaale di ko wooraale léegi Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom it ci 1926 ci la defoon loolee muy bernde yi ak sant gi suñu borom subhanahu daana foofu waaye mën a ne bu dikkatee bu fekkee sama mbir sa mbir la loo ca mën na nga ko ci def ci wàllu bernde ak sant la ma ci sama borom bi subhanahu wa taala booba sax mag ñi dañ ko daan tuddee tabaskiwaat ndax at moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul génnul ci tabaski ga gaa yi bari jaaxle génnul ci jullikaayu tabaski ba côté tam xarit jamono yu weeru màggal wi ñëw gis nga ko
tabaski tam xarit màggal sëñ bi doora nag daal di génn ba mu rayee xar ma nag gaay naa sëñ bi kon day door a tabaski ñu tudde ko tabaski waat sëñ bi woolu leen ba ñëw mu ne leen tabaski waat laa digg ngeen di ko wax de ñu ne ko waaw mu ne tabaski moom amul tabaski waat ndax yàlla suñu borom ay nitam ay wàllu yoom kenn ku nekk daa am lu mu ko jagleel te tabaski noonu nit mënu koo def di ko moomele sa bopp ku dul Ibrahima ndax Ibrahima moo waral tabaski ndeem yéen a ngi wëndilu fu nekk ñu naan tabaski waat bis na ka tey màggal baatu màggal ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la njëkk a génnee léegi màggal dafa composé ñett ndax mag yi mooy mawlidu nabi keef gi mooy kasu rajab laam gi mooy laylatul xadar kon màggal day boole laylatul xadar geeg kasu rajab geeg guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy guddi gàmmu moo waral màggal kon nag looloo waral màggal kon nag sëñ bi ko tudde màggal léegi nag at yooyu 1927 28 29 30 ba 45 yooyu yëpp mboolem adduna bi saa yu bis bi ñëwee ku nekk loo ca mën nga def ko waaye sa kër sa dëkk nga koy defee ak sa kër seex seen ñëpp seen dëkk lañ ko defee léegi nag boobu noonu bi sëñ Tuubaa wàcce liggéey 1927 sëñ Muudu Moustapha bis bi nga xam ne sëñ Bamba ci la wàcce na bu liggéey su dikkatee moom mu def ko ak ñaan ci Daaru Xudoos di ko ñaanal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ko ne taalibe ak seex yi ñëpp bàbbi ko ñëw Daaru Xudoos ñu tuddee ko màggal ak Daaru Xudoos waaw màggal gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa joxe ndigal moom maanaam siiw na waaye daajaloo amut daajaloo léegi bi fi sëñ Mourou Moustapha nekkee nefi ba wàcceeb liggéey nag te déwén se la sëñ Fàllilu Mbàkke toog daanakat màggal googu nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul da koo waxoon ne saa yu dikkatee sama mbir képp koo xam ne sama mbir sa mbir la maanaam nag ma ci sant la yàlla suñu borom damaa bëgg bu jotatee ñu ñëw fii ci Touba defee ko fi ndax seex si koy defee ci seen i dëkk ku nekk ne da ngay gën a jafal sa taal foofa mu gën a boy nga fàtte Touba day mujj kon léegi mboolem njabootu Sëñ Touba gi gaa yi kenn du ñëw ndax seex bu na yaaga ci sa ko di xurxural di yokk say affaire sëñ bi nag daal di ci def politique bu garaaw moom Sëñ Fallu daana leen bis bu ñëw jotatee nañ ñëpp ñu fii ci Touba yu ko dee seex si takk seen i bagage ak taalibe yi ndax seex bu nangut a ñëw say taalibe bala fa ñëw kon nag bu yàggee léegi gën nag moo nga boo ànd ak taalibe bi laajaale sa di ëndaale bu ñu ñëw nag ñaar fukk ak juróom-ñett yi mooy ñaar fukk ak juróom-ñett yi la ñuy dajale ci ay addiye moo tax liggéey jumaa ji gaaw lool ndax bu ñu masaan màggal ba noppi ay millions lañ fi bàyyi te booba 2 millions rek xaalis la ay millions lañ fi bàyyi kon nag loolu moo waral màggal moo tax ñu bari jàpp na màggalu Daaru Xudoos gi mooy gu mag gi déer gii gu mag gi da di màggalu Daaru Xudoos lañ njëkk a dajaloo lañ njëkk a di daje Tuubaa waaye gii jiitu ndax màggalu Daaru Xudoos bi Sëñ Tuubaa wàccab liggéey la Sëñ Tuubaa fekkee ko ci saayir waaye gii nag moom ñuy defaat nii ci suñu kanam googu Sëñ Tuubaa def na ko kon mooy màggal gu mag gi alhamdulilah léegi su ko defee kon ay juróomi minute la des incha allah gan ñi kon ñoo ngi wax ne gan ñi ku ko ca man ko ne da ngay màggal si te màggal si ak màggal moo war a gan ndax waxuñu màggal si leen kese dañuy wax màggal sëñ bi def noonu koo xam ne sama mbir sa mbir la comme da nga daan màggale sa kër léegi takkal say bagage la nga daan màggale sa kër nga bëgg ko ëndaale bu dee pomme de terre la baana bu dee ceeb la baana bu dee diw la baana bul xeeb dara di ñëw ëndaale ay kopp sax baana ñu mën cee xel di ñëw ëndaale ay kaas baana di ñëw ëndaale suukar mbaa kafe baana booy ñëw fexeel ba ëndaale dara loo xam ne bu doon attaay baana waaw bul ñëw ak loxoy kese ku ñëw ak loxoy kese booy dem loxoy kese nga yóbbu lekk ak naan nga ngay lekkee ko ak naan kala bernde la moom tiyaaba ja donte da nga ca mos ndax yow daal am nga tiyaabay lekk ba regg naan ba màndi solo ba jekk waaye nag màggaloo moom da nga xam màggal si te màggal si kese wuur da ngaa war a boole màggal si ak màggal su ko defee yéen ñi nga xam ne yéenee teeru gan ñi teeru leen teral leen teeru nag bokk na ci gan ñi képp ku ci am gan goo xam ne day def luñ tere dëkk bi fexeel ba wax nga ko ci secret nee ko diw de dëkk bi dañ fiy teeram tux boo mënta ñàkk a tux de dugg ci wana wi boo ko waxee nit ne ko boo mënta ñàkk a tux duggal ci wana wi wax dëgg yàlla dugg ci wana wi ka nga lax ne ko ba ko ci naree fekk mu far ñibbi wala mu muñ tux mi waaw doo fi tuxee ku ko wax gan duutu fa dal dëgg la gan doo ko wax doo fi tuxee da nga ko naan dañ fiy teeram tux rek boo ko mënta bàyyi nga dugg ci wana wi su ko dee yeddin woowu dana waral mu xam boppam waaye kër gi doo fi tuxee boo ko waxee gan bu soobee yàlla ñàkk nga ko ñaare bi yéen jigéen ñi nga xam ne yéenay teeru gan ñu jigéen ñi da leen jël seen i saak te leen jël seen i portable
koy si nga jël portable yi bu tëdd jotee nga daa jël portable tëj ko bu jóg jotee nga jox ko nag portable am yow rawatina yow mi dëkk ci kër gi nag deel denc sa portable bopp moom foo xam ne doonte bitig ba nga koy dénkaane na nga ko fay dénkaane ndax comme yaa ngi ci togg beeg yàq beeg raxas bi moo gën nga jël sa portable teg ko ci kawlal bi ñu ne ko tongaas nga naan sàcc nañ sama portable bi saa yoo ko waxee ci aw gan rek ñàkk nga gan ñooñu ndax ñoom ñëpp gis nga leen sàcc wallaay ndeysaan te gan ñi bu ñëw xam nga foog nu ànd ko sàcc léeg-léeg ndax léegi man su may màggal si ne su fa ma daal dafa neex boo àndeek man te dib sàcc du ma ko bara présenté du ma mën naa diw ab sàcc la mënu ma noo sama gar gëpp sàcc la lii mën a nekk rek mooy damay def xiim rek te bu mënee xiim it mu sàcc ñu daal ci taxul ñëpp kon la gën rek mooy denc bu ñaaw moo gën jiiñ sab xarit wolof dana denc bu ñaaw moo gën jiiñ sab xarit xam naa loolu moom comme émission dana fi amaat incha allah bu ñëwee directement nag moom ci gan ñeeg teeru beeg kii bi seen naa ci lay dugg bu baax a baax ndax li mu des ëpp na téeméeri version yoo xam ne même boo amee ganu guddi boo ko jëlee ab saagam teg ko ba noppi génnaatal ak moom nga dem ne ko fii mooy wana wi fii mooy waañ wi ndax ganu guddi da nga koy présenté kër gi su ko defee bu tëddee bu guddi jot bu biir bi yëngoo mu mën a jug te du déranger kenn dëgg la su fekkee da doon lekk ca reer ba cof tuuti daal di suur fekk day gan-ganlu bu bàyyi bu ñëpp tëdd mu mën a dem ca waañ wa ndànk reeraat daal di mottali waaw loolu da nga ko dimbali waaye su fekkee dafa egsi rek nga dugal ko si biir néeg bi na ko kàpp tëj su tëddee bu biir bi yëngoo du mën a jug mën naa kër-këri lool benkar bi ko lu ne mu def ko di bëgg a deetalu mën a wax fu wana wi ne ndax fu wana wi ne moom am na ñoo xam ne mënuñu ko wax ndeysaan bu dee ab xiif la mën naa fanaan ab xiif te doo mën a wax yow bari yoo xam ne yàlla xam na ne lim des ëpp na téeméer waaye nag bu soobee yàlla comme dana fi defaat beneen émission incha allah bu ñu ko fekkee gam te tal ko boobu moom ci gan ñuy dugg dana kii lool ndax boobu café Touba yi bul xeeti café rek teg café gi naan force ngeen naan café déedéet tegal si xaw ak sa meew ak sa café ku lu waay bëgg naan waaw faaw ngeen naan café tam yor estomac bu naan nga naan café Touba lu tax doo ko naan déedéet déedéet du force beurre bi it bul teg beurre kese am na yoo xam ne bëggun beurre day teg mayonnaise teg beurre teg chocolat ak ku bëgg omelette lii mooy teeru gan ñi wallaay ndeysaan yu bari baax rek bu ko defee incha allah day jox sëñ Sidna su ko defee xam naa rek mu jot si yi nga xam ne manqué na tuuti jërëjëf comme xam naa ne sëñ Fallou ñu ngi ci cat li waaw bu soobee yàlla bu ñu ñëwaatee moom bu soobee wallaay yàlla ndeysaan day dugg bu baax a baax ci gan ñi ak ganale yi waaw tubaarkàlla sëñ waaw moom dana yaatu loolu incha allah jërëjëf moom de xam naa di sant rek di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo doon teewlu rajo bi rek 88.5 yow it di la bere sa cantuk bopp ndax jataay bi am na solo loolu wax dëgg yàlla ndax boo xoolee liñ programme woon ëppoon na lii waaye gis nga maanaam waxtu yi ni mu ñu xojee ba daanaka sax liñ programme lépp xaju ci waaye nag comme lu jibo jeexul lu ne jugu fa te incha allahu taala ñoo ngi séentu beneen jataay incha allah bu ñëwee rek ñu gën koo mottali bu baax a baax a baax ndax yi nga leeral ci diggante gan ak dëkk dafa doon ay yu baree bari yoo xam ne day matal leeral te fi mu ne nii am na ci ñu bari ba ñoo xam ne duñ ko seetlu te day mat a bàyyi xel waaw kon duñ gën a guddal dañuy sant rek di wàcce kàddu yi di sant mbokk yi ñi nga xam ne ñoo doon teewlu jataay bi di leen gërëm bu baax a baax incha allahu taala di leen jox kon di daje incha allahu taala beneen alxamis ak jàmm rek incha allahu taala sëñ Mass kon jërëjëf kon mbokk yi comme noonu ko sëñ Sidna Diop Bichri waxee rek santaat nañ suñu borom subhanahu wa taala bu baax a baax kon ñoo ngi ci safar gi moo tax ñu bëgg fas yéene koo safar bu baax a baax ndax fi ne tijji sax safar gi moo waral fi ne sunu groupe bi nga xam ne mooy groupe daara Serigne Bara ji mu nawiru bunu yaan fi ne suba incha allah maak sëñ Sidna Diop Bichri mi fi ne dañuy def foofu directement ci li nga xam ne mooy safar gi ka guy mbind mu doon mbay ndeysaan safar koo xam ne mboolem ko bokk ci groupe bi rek ndeysaan dañ fay daje def ay bernde yu am solo yoo xam ne ndeysaan tabaarkalla fii wàccam kaamil jàng xasida di nga maam waxtaan ci sëriñ bi daal di joxe bernde yooyu yëpp dañ koy def foofu ci guy mbind incha allah suba heure bi dana fekk ndeysaan gaa yi reer ba daal di tàggatoo incha allah te loolu kon lépp ci safar gi la kon nag bu soobee yàlla incha allah bu ñu dellu si fii dana fas yéene incha allah fas yéene waxtaan ci li nga xam ne di nga maam mooy gan ñi ak ñi leen ci teeru bu ko defee ñu xam bu baax a baax li nga xam ne moom lañ ciy def incha allah su bu baax a baax a baax a baax di sant bu baax a baax a baax di ñaan yàlla mi borom jàmm yàlla nañu boole jàmmal xam naa sëñ Abdou Niang sax ndeysaan mi ngi nii di woote waaye sant nañ ko bu baax a baax di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala sëñ Fallou kontaan nañ bu baax a baax kon sponsor yi na ngeen góorgóorlu baax a baax ci jataay diine yi ndax lu waaye deful bu ëllëgee da nga ko rëccu kon sant nañ bu baax a baax a baax a baax di ñaan yàlla sunu borom bu baax a baax a baax ci barke Sëñ Bamba Xaadim Rasul bu baax a baax a baax kon incha allah rek danañ fas yéene tegaat publicité bi tuuti rek incha allah
mbokki Touba Mbàkke ak li ko wër seen jafe-jafe jeex na yéen ñi nga xamante ni da ngeen a amoon jafe-jafe ci seen ay moto 2 roues wala 3 roues Abdou Niang indi na ay matériel yu mucc ayib ay accessoires yoo xamante ni yow mi yor 2 roues da nga koy daal di soxla bépp matériel boo soxla rek kii di Abdou Niang daf koy daal di jaay yow mi yor vélo pétale moto ba ci scooter wala sax nga yor 3 roues moto super wala safari Abdou Niang mu ngi fii ci Touba gare bu ndaw route bi jëm hôpital Ndamatou yow mi bëgg ay pièces détachées maanaam nga bëgg ay accessoires yoo xamante ni dafay dem ci 2 roues wala sax 3 roues yaa xam muy vélo pétale moto scooter safari ba ci 3 roues bépp façon matériel boo soxla rek kii di Abdou Niang daf koy daal di jaay Abdou Niang mu ngi fii ci Touba gare bu ndaw ànd ak ay xale yu am yar am diine te li ci gën a neex Abdou Niang yemul foofu daf lay jaay matériel ba pare daal di la koy indil maanaam livraison à domicile yow may déglu te soxla ci matériel yi Abdou Niang yi wala sax nga bëgg a déggante ak kii di Abdou Niang mën nga woote 77 665 54 59 77 665 54 59 wala 76 665 54 59 76 665 54 59 ak Abdou Niang mu ngi fii ci Touba gare bu ndaw yoon bi jëm hôpital Ndamatou ànd ak ay xale yu am yar waaye itam yu am xam-xam mën la jaay matériel prêt daal di la koy monteel Abdou Niang mu ngi fii ci Touba gare bu ndaw ngir fa seen tàggale ak seen jafe-jafe yéen ñi nga xamante ni yéen yore 2 roues wala 3 roues. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم